mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool dikkaate yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci tàmbali ay bis bi fi ñuy njëkkee mooy asamaan si kat temps yi am na niir yoo xam ne bët Saalum bi yëpp da ko ëpp weer jant bi daanaka li muy fenk ci bëccëg bi bëriwul bu baax mais tàngaay woon teralu ko ba tey mi ngi fi surtout ci bët Saalum réew mi ak penku réew mi foofu am nañ fa ay ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool nag nataal niir yooyu ci Afrique sowu jant nu mu tëddee niir yi daanaka boo la xoolee ci Sénégal gi yëpp bëriwul niir yi nga xam day xaw a fersu suuti côte bi rek moo fi am mais du nëpp jant bi bu baax comme ni ma la ko waxee di nga xam ne day am ay taw ci côté Sierra Leone Guinée foofu commencé na am ay niir yoo xam ne indi ay taw mais daanaka laalu Sénégal ay parien saa ñoo am ay niir ci côté Saraya Kédougou Fongolimi ak Salémata ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci wàllu seddaay guddi gi rek na xaw a yokk tuuti ba nga xoolee diggante Louga Diourbel Ndar ba Podor mu am ñaar fukki degré ñu am ñaar fukki degré ñaar Ndakaaru ba nga xoolee seddaay guddi gi xaw naa wàññeeku tuuti par rapport ak temps yi nga xam ne commencé woon na tàng ci guddi gi noonu ñaar fukki degré benn ñu am ko Ziguinchor ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñaar ñu am ko ci côté Saloum bi ba côté Fatick Kaffrine am ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñett ñu am ko Kolda tàngaay yu nag xaw naa présent tuuti ci côté Tambacounda ñu am ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak juróom ñett foofu mooy gën a tàng Bakel ci guddi gi ñaar fukki degré juróom ñaar ñu am ko Kédougou ñaar fukki degré ñeent ñu am ko fële ca Matam boo la xoolee sow bi mooy penk bi mooy xaw a tàng tuuti ci guddi gi tàngaay yooyu ñu am sax ci Bakel mooy xaw a ëpp tuuti li ñuy am ci Ndakaaru ñu xool bëccëg bi naanaam tàngaay bi nu muy tëddee boo la xoolee Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom comme ni ma ko waxee mooy gën a yées sax li ñuy am ci Bakel ci guddi gi parce que Bakel na am ñaar fukki degré juróom ñett ñu am fanweeri degré Thiès ñaar fukki degré juróom ñaar ñu am ko Mbour ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Ndar ñaar fanweeri degré ak fanweeri degré juróom ñeent ñu am ko ci diggante Bawol bi côté Louga Njàmbur ba côté Fatick ca Sine ak Saloum bi foofu ñu am fanweeri degré juróom ñaar fanweeri degré ñett ñu am ko Ziguinchor fanweeri degré juróom ñett ñu am ko Sédhiou tàngaay yu nag commencé yokk tuuti parce que Kolda na am ñeent fukki degré ñaar foofu na tàng ci bëccëg bi ñeent fukki degré ñu am ko Kaffrine ñeent fukki degré am nañ ko am Tambacounda ñeent fukki degré benn ñu am ko diggante Kédougou ak Bakel ak asamaan soo xam ne dina niir lool Kédougou par yenn saa ñu am ay asamaan ay wis-wis ci côté Kédougou Saraya ak Salémata boobu mais asamaan su niis daal la ñuy gën a am ci côté Kédougou boobu Matam na am ñeent fukki degré ak tàngaay woo xam ne dina fës lool ci bëccëg bi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay bi war naa ñeeku na tuuti ci guddi gi maanaam fi am péex am nañ ko fan yi ci Dakar mais nag terul ba tey ñi ngi am tàngaay yu fës ci Dakar ci digg réew mi fu mel ni Matam ak Kédougou foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak lu tegal donc mbokk yi loolu la ñu loon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam